aoudu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahimi wasallallahu ala nabil karim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu leen ziar di jiital ci nuyoo bi Seex Mouhamadou Mountakha Mbacké di xalifa général kulli murid di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ziare bu baax rakam ju baax ji nekk ci suñu gannaaw di kilifa jataay bi di suñu kilifa muy sëñ Mouhamadou Mbacké bu Cheikh Mouhamadou Moutada Mbacké naka noonu tamit ñi ngi ziar bu baax sëñ Papa Kodo la mi nga xam ne moo fi nekkal xalifa fii ci diwaanu Louga su ngeen gisee suñu jataay bi nga xam ne am na xew-xew bu mag muy xew-xewu islam xew-xewu diine di xew-xew alquran ak xasida loolu mooy bisu xasida bi nga xam ni waa Louga baaxoo nañ koo def fii ci Louga di ko def nag ren incha allah le 29 mars fii ci kër Mouhamed jàkkaarloog Palais Baye Djili Mbaye kon dañuy commencé ubbi kàddu yi jox sëñ Moustapha Mboup mi nga xam ni moom mooy président commission communication mu woote ci dëkk bi ak li ko wër ak li jëm ci kilifa yi ak autorités yi. ñoo ngi koy woote si turu fédération Majmahun Nurayni bi nga xamante ni yàlla dogal na mooy taxawul bisu xasida bi di ko taxawul waa dëkk bépp. di si njëkkee nag sunu kilifa yi nga xamante ne ni ñoo nekk si dëkk bi te ñoom ñëpp di njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ni ñoo ànd ak sëñ bi di ay mbokkam nekk ak moom si dëkk bi nekkin wu rafet di si jiital Serigne Abdou Karim Mbacké bu Mbacké Bari di si teg Serigne Abdourahim Mbacké bu sëñ Ahmed di si teg sëñ Jili Mbacké bu sëñ Mbacké Madina di si teg sëñ Khadim Mbacké bu sëñ Abdou Aziz di si teg sëñ Mouhamadan Mbacké bu sëñ Amar Fall di si teg sëñ Maam Thierno bu sëñ Ahmed di si teg sëñ Khadim mu sëñ Ahmed di si teg sëñ Khadim mu sëñ Mbacké Soxna Lo di si tegit sëñ Jili bu sëñ Bass Khoudia Dieng ak képp koo xamante ni rek kilifa nga di ahlu Mbacké ak sëñ Abdou Fall mi nga xamante ni moo fi nekkal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nekkal fi seex yi nga xamante ni ñoom la seen maam ñoom ñi nga xam ne li ñu yor lépp seen maam si sëñ Tuubaa la ko jëlee ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo di si buñ si tuddee sëñ Abdou rek dana yóbbaale ñëpp autorités yi nga xamante ni ñoo nekk si dëkk bi ci wàllu àdduna ñu am si ay ndombay tànk te gan ñii ñëw di gani Louga ñoom it ñu ngi leen di woo si bés bi di si njëkkee le ministre maire Moustapha Diop di si teg soxna Aminata Mbengue Ndiaye di si teg sëñ Modou Mbéri Sylla mi nga xam ne mooy président conseil départemental di si woo monsieur le gouverneur monsieur le préfet di si woo sëñ Mamour Diallo di si woo sëñ Fallou Mbodj ak sëñ Cheikh Abdou Ndiaye ak képp koo xamante ni nii yàlla dogal na yor nga ndombal tànk te nekk si dëkk bi buñ si tuddee ñii rek dana yóbbaale képp koo xamante ni nii kilifa nga te nekk si dëkk bi tey autorité kon daal ñu xam ne bisub Louga bisub képp kuy nekk si dëkk bi tey jullit ñu ngi lay xam ne la dañ la koo téyel dañ la koo téyel si alal la kon boog ñu ngi si woo ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax buñ gisee jotaay bi dañ xam ne bis bi daan am moo amati muy bisu xasida bi nga xamante ne waa Majmahun Nurayni bu Louga moom la ñuy wootee incha allah ren yàlla def mu nekk ci le 29 mars 2020 ñu koy amal ci barab bee ñu ko daan amale muy feeri kër Seydina Mouhamed Gueye Baye Djili liggéeyoon mu jàkkaarloog pale ba ci loolu ñu ngi ci woo mboolem ñi nga xamante ne ñooy waa ahlu xasida ci njiital sëñ Hamzatu Mbacké moom sëñ Soxna bu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ci woo it sëñ Aline Diop mi nga xamante ne mooy jëriñu ahlu xasida ak waa Kanzul Muhtadin nga xamante ne at mu nekk dañuy ànd ak ñoom liggéey bi di ci woo waa Touba ci kuréel Touba ci njiital sëñ Moustapha Mahmoudan di ci woo waa Sexaw ga ñoom at mu nekk ñoom dañuy ànd ak ñun bis bi ak waa kuréelu Ndar nga xamante ne at mu nekk lu mu guddi fi la ñuy nekk ba bis bi jeex ñu door dellu di ci woot waa ahlu Badar nga xamante ne ñoom it dañuy ànd ak ñun bis bi at mu nekk ak waa Hizbut Tarqiyyah ci njiital sëñ Atou Diagne at mu nekk wax dëgg dana fi yebal kuréel gi ñoom ñu leen di fàttali kon seen bis boobu di wax li xam ne nag ren ji dafa am liggéey bu bees bu ci am mooy mbooleem ñi nga xamante ne dañoo nekkoon ci daayira bi te yàlla def ñu génn dafa am liggéey bu ñu sos ca foofa nga xamante ne dañoo bëgg kenn ku nekk dëkk ba mu nekk ak mbooleem mbokk yam fa nekkal te ñu dëkk Louga wala ñuy ay taalibe rek ñu war a ànd lëkkaloo te xam ne ànd googu moom moo leen di jariñ ba tax na ñoom ñu tàmbali woon seen liggéey boobu doon ko def xanaa ren dañuy woote ci woote bi dañ leen ci dugal bu baax ngir yaatal gi ngir ñi nga xamante ne ñu ngi koy dégg suñ gisee woote bi te bëgg a jokk ci ñoom ñu woo leen lu mel ne sëñ Mëllay ak ak maam Fara Mbodj nga xamante ne ñoom ñoo féete France incha allah xëy na ku xool annonce bi boo gisee seen numéro da nga gis seen numéro boobu ba bëggee jokkoo ak ñoom tàbbi ci seen liggéey boobu nga def ko
wala boo amee addee joo ci boo ci dugal nga dugal ko ci ak sëriñ Saada Ndiaye moo féete Espagne sëriñ Massamba Mbaye moo féete Touba Chine sëñ Barama Gueye moo fi ak sëñ Babacar Mbuub ñoom ñoo féete Italie sëñ Balla Mbuub moo féete Brésil kon danañ bind seen tur ci foofu ba kenn koo xam te ne da ngaa nekk ci dëkk boobu te dëkk Louga wala ngay ab taalibe boo xam ne am nga yéeney barkeelu ci bis bi wala nga am yéeney ànd ak ñun ci bis bi nga jokkoo ak ñoom ci numéro yooyu ñuy xam te ne mooy jàll ci écran bi. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare boo gisee suñu jotaay bi li ko waral moo di maanaam bis bi ñuy waajal muy journée xasida ñi ngi wax ci kàddu maanaam waa mboolem commission culture di wax ni maanaam bisub xasida boobee nga xamante ni Serigne Touba mboolem léppam loo xamante ni ci lan yëngu mooy alquranul karim ni mu ko waxee ni inna alladina yatluuna kitaaba suñu borom tabaraka wa taala waxee ni inna alladina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya sëriñ bi delloo waxaat ni fa tuuba li abdin yaabudullah rabbahu bi tartilil qurani azimin yaqi karba nga xam ni kon alquran ci la lépp nekk sëriñ bi nag léppam ci alquran la ko amee kon it bis boobee danañ xëy maanaa yendoo alquran ak xasida te xasida yi dégg nga li ci sëriñ bi wax ni tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama ax na maanaa li nga xamante ni moo gën a gaaw eggale nit ci suñu borom tabaraka taala mooy jàng xasida yi ci loo xam ni du aajoo ngay dugg xalwa kon nag bis boobee danañ ko lay taale ay bis yoo xam ni moo koy jiitu bis bi ñu koy njëkk lay taale mooy ngontum tuut tànk yi ñu amal ca daare nooru daare ni Touba Altieri muy tombé la 14 mars bis biñ ci toptal mooy guddi àjjuma ga ñuy amal kër sëñ Abdou Fall muy tombé le 26 mars noo ngi ci woo waa rabitatu madarisul quraaniyya ci njiitu sëñ Njaga Mbay di ci woo waa daayiratu Mawaahibu Naafiyu ak mboolem jànkatu xasida yëpp ñu nekk ci dëkk bi danañ ci amal exposition bu am solo boole kook plateau thème ba nag mooy maanaam sëriñ bi taxawaayam ci booloo jullit ñi nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee ni mooy wala taadu man raaytumuhu faahu yuxriju laa ilaha illa allah maanaam bul noonu kenn koo xamante ni gimiñam dana ca tudd baatu laa ilaha illa allah kon kooku maanaam loolee nga xamante ni mooy banneeg jullit ñi moom ci la ma sa nekk ci la ma sa wote kon it plateau boobu danañ ci ànd ak ay borom xam-xam ku mel ni oustaz Xaali Gueye ak ku ñuy wax inspecteur Pati Gueye ñu ngi ci woo mbooleem borom xam-xam yëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi danañ ca teral nag maanaam ci bis ba magum jànkatu xasida muy sëñ Abdou Lahad Touré bu Touba kon ñu ngi ci woo ñëpp rek fépp foo xamante ni ab jullit ma nga fa te bëgg lu baax ñu ngi lay woo ci bis bi. kon ñi ngi wax ci turu organisation ak ci suñu ndigalul jëwriñ ñu ngi soññee ci bisu xasida bi ak li ko jiitu ci wàccaay bi yëpp di ko tàmbalee ci set setal bi nga xam ne moom lañ jàpp le 15 mars dëppoo ak dimanche di ci woo ahlu xidma yëpp yi nekk Louga ak képp kuréel yëpp ko xam ne ku mën a jàpp ci liggéey set setal bi ñu ngi leen ciy woo ñoo xam ne dañu waajal set setal kër Mouhamed ak la ko wër yëpp ak pale baay jili boobu rawatina nag bisu xasida bi nga xam ne moom lañ jàpp le 29 mars dëppoo ak dimanche moom itam ñu ngi ci woo ahlu xidma yëpp yi nekk Louga ak yi ko wër di ci jiital waa wilaya ak muxaddamatul xidma ak daayira Baay Faal yi nekk sanc ba yëpp ca Badara Dia la jiite ko ñi ngi woo tam soppee sëñ Jili Mbàkke yi nga xam ñoo nekk gàdd ga raw ñoom lu mel ni lu sedd yëpp yu ci bari ñoo ko daan waajal ak seen oto la na indaale itam jàpp leen ci côté boobu ñi woo rawatina waa maire bi nga xam ñoo daan joxe oto ak jumtukaay yi jëm ci set setal bi yëpp ñi ngi leen ci woo ca di leen ci soññ ak fuuru mbur yi nga xam ñoo nekk ci biir Louga yëpp ak li ko wër seeni barkeelu ñu ngi leen ci soññ comme ni ñu ko daan defee rawatina tam soxna yi nga xam ne ak góor yàlla yi nga xam ñoo daan def ay bool yi barkeelu yoo xam ne lu jëm ci xéwal yi ca bis ba yëpp ndax ku woote bis bu mel nii kat xéwal yi war naa yaatu kon ñu ngi leen ci soññ di leen ci ñu yokk seen laxasaay ci barkeelu yi xéwal yi nga xam ne moom la na waaje bisu xasida bi yëpp di jël suñu kàddu di koy sof ci ñi jëwriñ yi njëkkee rek di woote ci bisu xasida Louga muy am dimanche le 29 mars ci Kër Mohamed wetu Palais Baye Jili Mbay ñu ngi yëkkati sunu kàddu nag ci turu jëwriñ ji di Cheikh Faye mi nga xamante si ni moom mooy yor commission sociale bu Majmahun Nurayni ku wax journée xasida nag wax ndimbal ñun nag daanaka ci wàllu ndimbal googu la ñuy soññee bu baax a baax a baax di ciy woo ñëpp nag ca bis ba incha allah dimanche le 29 ñu teel a ñëw ndax war naa am don de sang buñ fay taxaw ñun ñoo koy taxaw war naa amit consultation gratuite nga xam ne ci wàllum paj képp koo xamante si ni ñëw na fa danañ saytu sa yaram te doo ci fay dara loolu nag ñu ngi ciy woo ñëpp. ku dégg appel bi nga xam ne mooy soññe bi nga xam ne waa commission finance ñu ngi koy soññe jëmale ko ci bépp daayira boo xam ne daayira fédéré nga bokk ci fédération bi rek di la xamal ni appel bi moom mooy sa soññe par rapport ak cotisation yi nga xam ne war nañ koo joxe lu jiitu loolu sax jëwriñ commission yëpp ku ci nekk
am na liste boo xam ne jox nañ la ko muy ñi nga xam ne dañoo nekk ay membre adhéré war ko joxe sas yi nag mi ngi ko tënkoon ci 10 000 francs par membre ñenn ñi 5 000 francs ñenn ñi 2500 ak di ci woo képp koo xam ne da nga di jullit nekk ci goxu Louga ak li ko wër di soññewaat bu baax rek ci bis boobu ndaxte ku xool ñi nga xam ne jaar nañ fi lépp liñ fi wax xam ne bis boobu koom moo koy taxawal di ci profito di lancé wàllu appel waa Europe yi nga xam ne jëwriñ Talla wax na dëkk bu ci nekk ki nga xam ne moo fa nekkal waa fédération bi seen numéro xam naa dina jàll ci écran bi incha allah ginnaaw loolu tamit ñi joxe numéro yi nga xam ne mooy numéro Orange Money yi nga xam ne képp ku ci bëgg a tàbbal sa ñaq rek incha allah boo ko joxee incha allah dana fi yegg si muy numéro 77 545 38 40 ak numéro 77 354 63 27. li ñuy woote mooy bisu xasida la ñuy woote xasida moom ku xam yoonu sëñ Tuubaa xam ne xasida rek la ñuy woote bisu xasida boobu ñuy woote nag man dama ciy soññ mboolem jullit boo xam ne yaa ngi nekk Louga mboolem jullit koo xam ne yaa ngi xëy di wax ashhadu an laa ilaaha illallah muhammad rasulullah rek woo nañ la ci bis bi. bi ñu wootee nag ñi nga xam ne ñooy ashhadu an laa ilaaha illallah muhammad rasulullah ñi ngi woo ñi nga xam ne ñooy mboolem daayira boo xam ne bokk nga ci Majmahun Nurayni waaye ñi ngi woo dëkkandoo yi nga xam ne dañoo bokk yoon ay trox yu ñu bokk ko war cee ànd war a liggéeyal yàlla rek ñun ñëpp ñu war a ànd liggéeyal suñu borom ñu ngi ciy woo mboolem koo xam ne rek ci Muhammad nga bokk ñu ngi la ciy woo waaye ñi ngi woo li nga xam ne mooy wër Louga bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñenn ñi ngi woo ñi nga xam ne ñoo nekk biir Louga ak bitti bi Louga su ma limee damay juum damay tudd bii dëkk te duma tudd ba ca des su dee quartier damay tudd bii quartier te duma tudd ba ca des kon ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ndey daara yi ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn waa Touba ca kanam ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñ fenn daal bàyyiwuñ tut tànk bàyyiwuñ ko mag bàyyiwuñ ko ndaw ñi daan taaral baas ba nañ ñëw ngir taaral baas ba ñi nga xam ne dañ daan nekk ca waañ wa nañ ñëw ngir nekk ca waañ wa ngir yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Touba te liggéey bi ku ci jàpp ku nekk nga def ko ngir jëmmi Serigne Touba rek yemale ko fa te bañ cee wax ni nii la wala naa la nañ àndandoo rek liggéey Serigne Touba te yàlla rek tax di sant suñu jëwriñ bu baax muy sëñ Mbàkke Mbooj maa ngi sant ñëpp jigéen ñi ma bokkal waañ wi nag maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn laa bàyyiwul kon nañ teel a wàcc ñëw ci bis ba setal ba ñoo koy def kër sëñ Abdou Wall ñoo koy def 20 fan la ak juróom-ñeent ci weer wi kon nañ wàcc ñun ñëpp fas yéene dem ca bis ba fas yéene ci am mën nañ ca daan mane ñun jigéen ñi ñoo daan man góor ñi ndaka jekk nañ leen mënati. ñu ngi yëg kàddu yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ci sëñ Mouhamadou moom sëñ Moutala mi toog di tàmbalee ab nuyoom ak ziyaaram ci sëñ Muntaxa di ñaan suñu borom guddal aw fanam gën koo dëgëral ak mbokki kilifa diine yi nga xam ni ñu ngi ci islam yëpp di ko tàmbalee ci sëñ Mamour Mbacke mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Moutala Mbacke ak waa kër sëñ Touba yëpp ak sëñ Thierno Basir mi nga xam ne mi ngi dëkk ak moom fii ci dëkk bi ak sëñ Youssouf Mbaye mi nga xalifa ak maam Cheikh Mbaye ak mbokki islam yi nga xam ne ñu ngi dëkk yëpp mi ko sëñ Abbas Sall ak ka soxna associé ñoom ñëpp mi ngi ñu leen caare di fas yéene ànd ak ñu bés bi mbokki talib yi nga xam ne nag ñooy mbokki talib yi yëpp ak fu ñu mi ngi nekk mi ngi xam ne ni mbooloo mii di Majmahun Nurayni mi ngi ànd ak ñoom bis bi nga xam ni moom la ñuy woote fii ci Louga muy màggalug xasida yi noonu lañ koy waxee waaye mën nañ koo tudd bëccëg boo xam ni bëccëgub jaamu yàlla la comme ni ko sëñ Mourou Mbodj waxee léegi di suñu borom wax ni ñi nga xam dañuy jàng téereb yàlla bi ñi ngi am ab yaxant boo xam ne tey day jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla ñi ngi am ab yaxant boo xam ne ak perte amu ci liñ ko tegaat tamit li Sëñ Tuubaa wax ni xalimaam day jokkale day àggal ci yàlla ci jaamu yàlla goo xam ni du ànd ak dugg xalwa kon bisib ñoom mu xam la ni bisib jaamu yàlla ba tax na mi ngi ci woo mbokk jullit ñëpp ku mën a teew ñu ngi lay woo nga teew ànd ko ñun ci njàngam alxuraan moom ñu woote ak njàngam xasida di ci jiite ñi nga xam ni dañoo yor ay daara alxuraan te nekk fii ci dëkk bi ñëpp ñu ngi leen ciy woote mi ngi leen ciy woo ci njiital sëñ Njaga Mbay ak sëñ Ibrahima Dramé ak fu daara ma nekk Sénégal it te mën a jàng limu xasida limu alxuraan mën ñoo jox lim bi ànd ko ñun. gannaaw loolu tamit mbokk jullit ñi nga xam dañ ci daan jàpp ñëpp mi ngi leen koy fàttali ñi nga xam ne daan togg ay booli
di ko def di ko jox kon ni ko suñu yore wax léegi def ko ay teraanga yoo xam ni dañ koy jox mbokk jullit yi fi daje mi leen koy fàttali di leen ci soñ bu baax ak ci bakki sax ku ma defar café ba lu sedd lu mu mën a doon loo xam ni ab jullit mën na koo jëriñoo mi ngi leen ciy soññi loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la woote mi ngi ciy soññi mbokk jullit yëpp daal di wax mi ngi sàkku ñëpp képp koo xam ne mën ngaa ñëw ànd ak ñun bis bi nga ànd ko ñun waa kër Alaaji Jili Mbay yi nga xamit fa la ñuy defe bis bi muy kër Mohamed ñu ko fay defee te at mu nekk buñ dikkee ñu jox ñi barab bañ ko defee muy kër Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ak pale baag yëpp ñu jox ñu ko ñu du fa dalal ay gan ubbil ñu bunt yëpp ba pare jël seeni barkeelu def ko ci njiital maam Cheikh Mbay mi nga xam ni muy xalifa Alaaji Jili Mbay mi ngi leen di sant di leen gërëm te di leen fàttalaat bis bi. bis baa ngi di la 29 mars fii ci Louga kër Mouhamed incha allah jàkkaarloog pale baay Jili bis bi tamit ñu ngi ci woo tamit suñu sëriñ Cheikh Aliou Mbacké ñu ngi ci woo tamit waa kër sëñ Adi Diop ñu ngi leen ciy woo ñu ngi ciy woo waa kër sëñ Maodo Dia ñu ngi leen ciy woo surafa yi nekk ci dëkk bi yëpp tamit ñu ngi leen ciy woo bàyyiwun fenn daal comme ñu ko waxee suñu limee rek daal daañu bàyyi sëñ Xalifa Mbay tamit ñi ngi koy yëgal bis bi kon bis baa ngi noonu ñi ngi koy yëgal ñëpp waa kër Alaaji Mujib Diop ñu ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal bis bi waa fañ koy defee tamit sëñ bi wax na ko léegi mi waa kër Baay Jili ñu ngi leen di woote si seen wootu bopp tamit ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax kon ñu leen fàttaliwaat waa kër Maam Cheikh Mbay yëpp rek bu ñu limee daan bàyyi kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo incha allah ci bis bi kon daal ñu ngi koy def incha allah le 29 mars fii ci kër Mohamed jàkkaarloog pare Baay Jili ci njiitul sang bu tedd bi ci sëñ Mahmoudan Mbàkke di suñu kilifa di suñu responsable moral di suñu lépp di nekk suñu kanam nekk suñu ginnaaw di ñaanal jàppale ñu yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér di ko def ci ndigal magam ju baax ja nekk fële ca Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha di xalifa général kulli murit ak xalifaam sëñ Mamor Mbacke bi nga xam ni mooy xalifa sëñ Mouhamadou Moutada Mbacke ak mboolem seex yi mboolem yoon yi ñu ngi ci woo ñëpp kon wasalaatu wasalaam ala rasulillah jërë ngeen jëf. من jadi